بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ñu sant yàlla bu baax a baax yàlla mi ñu dajalewaat ci penc mi ci barab bi te lam ñu daan dajale moom la ñuy dajale ba léegi daje yëkkati suñu yaakaar jëmee ko ci yàlla ci wasitatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy baabullah. lañ daan yaakaar bay def guddi yi ci jamono yu yàgg ba léegi lañ daan yaakaar ci ngëneel jóge ci yàlla, lañ daan yaakaar ci karaama jóge ci yàlla, dañ daan yaakaar ci barke jóge ci yàlla. ñu ngi ñaan yàlla ba tey yaakaar yooyu ñu daan am ci moom yàlla ñu ko yàlla dëggalal ci jamono bu nekk ak daje bu ñu daje rek yàlla nekk incha allah aqibahu farahun kabirun wa fathun wa sururun wa ziyadatu mahabbatin lillahi wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. daje nañ ci gàmmu gi ñun ñëpp. mbooloo mu daje nii rek ku ne xam na ne barke ngi ci biir, ku nekk xam na ne barke mi ngi ci biir. barke yooyu jar na daje. yooyu jar na ñuy daje ndax doomu aadama barke ci àddina rek la bugg, barke ëllëg ci àllaaxira moom la bëgg. donc daje jullit ñi yépp ci benn hëdëf moo leen tax a jóg, mooy nu ëkkidu mahabbatana li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. loolu rek moo ñu dajale te loolu ku ne xam na ne goj bu dëgër la boo xam ne yaa ngi koy yor ci teen boo xam ne lu nekk nga ca du jeex lu nekk du dul jeex mu ngi ca teen boobu. yàlla ñu ko yàlla génneel may ñu ko ci jàmm. ñu gërëm leen ci teewaay bi, ñu gërëm leen ci fan yi yépp. ku ne xam na ne fanu infaaq dundule ci yoonu yàlla mi ngi ci. yaa nga may gan yaa ngi di gën a infaaq ñëpp a ngi koy def ci bis yi te infaaq yàlla moo ko digle ci alquran ne nañ nunfiqu fi sabilillah. bokk na ci lii fursa la boo xam ne ku ko mënutoon def itam fursa bi may na la pour nga def ko. loolu ngëneel la boo xam ne jar nañ ñuy daje ngir yonent ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pour gis ngëneel yooyu. ngëneel yooyu daje nañ ci li ñu fi dajale yépp ci guddi bi ñu tàmbali feeñal na ko. ñetti xale mokkal alxuraan ba mu jeex ñu toog ci mbooloo mi àggali ko tari ko te yonent nee na fu ñu mottalee alxuraan rek ñaan gu yàlla nangoon fa. bon ñaan yi fi yàlla yi fi ñaan yépp yal na ko yàlla éegal ci buntu boobu nga xam ne yonent nee na fu ñu tëjee alxuraan rek ñaan gu yàlla nangoon fa. yàlla ñu yàlla nangul si ñaan yépp ci guddi gi. yàlla ñu yàlla may yiw, yàlla ñu yàlla may barke, yàlla ñu yàlla musal ci yépp xay ak borom xay yàlla ñu yàlla taxawu, yàlla ñu yàlla barkeel suñu réew, yàlla yàlla yëkkati suñu réew, yàlla yàlla jox daraja suñu réew, yàlla yàlla jox alal suñu réew, yàlla yàlla jox xam-xam suñu réew. loolu yépp ñu ngi koy ñaan yàlla ñu ko yàlla may ci barke guddi yi nga xam ne yàgg nañoo daje du tey rek yàgg nañoo daje. guddi gi yàgg nañ cee daje te ñun ñëpp dañ ci daan daje am yaakaar bu rëy ci yàlla ne bu ñu demee ci guddi googu yàlla dinañu ko fajal. moo fi indi nit ñi ba léegi ñi ngi ñëw ba bàkkoor taseeg say mbokk yoo xam ne gëj ngeen a gisante, taseeg say xarit yoo xam ne gëj ngeen a gisante. lu nekk am na fii ci guddi gi ci mbell iw yoo xam ne kenn ku nekk ci bëgg na ko, kenn ku ci nekk bëgg na ko amal. yàlla may nañu ko ci fan yii daje nañ fii suñ daje yépp astaghfirullah ngoon ak subaak ngoon, laa ilaha illallah subaak ngoon, salaatu ala rasulillah subaak ngoon, déglu alquran subaak ngoon, jànge alquran subaak ngoon,
loolu yëpp am nañ ko ci fan yii nga xam ne fan yi gën a sell ci taarix fan yi gën a sell fan yi ci lañ bokk ndax fan yoo xam ne ci la yonent yàlla Muhammad juddu ku nekk xam ne te yonent yàlla Muhammad lépp luy ngëneel rek moo ko téye ci loxoom moo koy maye lépp fu doomu adama àgg ci kawe fu doomu adama àgg ci xam-xam fu doomu adama àgg ci yiw fu doomu adama àgg ci maandu loolu yëpp ci yonent rek la bàyyi ko yonent moo ñu ko amal bu ñu ko yonent amalutoon du ñu ko am donc bon yonent amal ñu loolu nga xam ne mooy soxlay nit mooy mu dal soxlay nit mooy mu am jàmm soxlay nit mooy mu am lu ko téye ci àddina bi ci teraanga loolu yëpp doomu aadama soxla na ko te loolu yëpp kenn mënu koo na xam kenn mënu koo na génne ne lu am la lu dul yonent yàlla Muhammad ñëw yàlla jàngal ñu ci kaamilam wala qad karramna bani aadama bon doomu aadama yëgee ci ne ku kawe la ndax yàlla ko wax ne ku kawe nga doomu aadama yëg ne ku yàlla ñu ko bind daf ko bëgg moo tax ba médaillé ko wala qad karram man teral naa la man yàlla mi lay indi ci àddina te maa lay yëkkati maa lay kaweel loolu yàlla diggu bu taxtoon ak yonent yàlla Muhammad duñ ko xam yonent yàlla Muhammad ci moom lañ ko xamee bañ ko xamee itam ba ko yonent yàlla waxee ba léegi jullit mustana sax ci luy dolli moroomu jullitam luy dolli dund luy dolli yëkkatiku luy dolli teranga jullit musu cee tayal ci jamono bu nekk moo tax lu nekk def nañ ko ci àddina bi ci yiw ci mbaax ànd ak seen alquran yi nga xam ne amul téere bu mel ni moom ci àddina ci defaral nit dundam beneen téere amut téere bu ñu njëkk a bind di ko jàng ci àddina bi ci façon bii ci alquran rek la ñu kaamee téere amoon na daanañ ko bind mais dafay am ci seeni borom mais téere bu tasaaroo nii téere bu yem nii nga xam ne ñëpp xam nañ ko xale mag ndaw jigéen góor ñëpp xam nañu alquran dëgg-dëgg téere bu barkee noonu boo tax toon ak yonent yàlla Muhammad duñ ko am te yàlla moo ñu ko may ndax ba mu ñu ko mayee daf ñoo mayaale kuntum xayra ummatin yéen xeet yi passé yépp yéen a leen gën yéen a leen gën yàlla ko wax ci alquran kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkari loolu moo leen ciy àggal digle lu baax di ko jëflante di tere lu bon di ko wattu ñun ñëpp di ci dimbalante pour wattandiku ko loolu mooy jikko nit yooyu nga xam ne nit soxla na ko ci dundam te bu tax doon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam duñ ci àgg yonent mi ñu may daje bi ñu ngi ñaan yàlla mi ñu may daje bi ñu ngi ñaan yàlla feek daje baa ngi am njëriñ pour doomu aadama yàlla na ko fi yàlla saxal su fekkee nag dem na ba nga xam ne ci ay lor rek la mujj yàlla bugguta lor kenn yàlla nañu yàlla may loo xam ne danañu wattal di indil ñu jàmm indil ñu jàmm indil ñu yiw indil ñu kawe indil ñu mbaax yàlla nañu yàlla may loolu rek lañu soxla ñi ngi leen di gërëm coono yi jànkoo fan yi yëpp kenn ku ci nekk da ngay feetu ci sa xol sa bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu ku ne xam ne ngëneel la parce que yàlla ci boppam moo ñu njëkk a jiital moo ñu njëkk a jiitu ci loolu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ba pare jël mbuggeelam moom yàlla boo ko bëggee bëgg toppal yonent yàlla Muhammad in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah bon nag ci kaw loolu ci lañ daje bëgg yàlla bëgg yonent yàlla Muhammad bëgg suñ taarixu sëlëf yi nga xam ne ba léegi gisaguñ ci loo xam ne lor bàyyeekoo na ci jëm si ci Sénégal te yàlla buñ ko gis yàlla ñu yàlla saxalal bëgg yonent ci suñu xol yàlla ñu yàlla saxalal am jot waxtu wu nekk di feetoo ne ñun bëgg na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla nañu yàlla saxalal waxtu wuñ daje bu mel nii ñu am luñ ko téye ñu am luñ ko téye am gan yu ñu téye suñuy gan lu ñu leen teralee lu ñu leen màggalee lu ñu leen joxee ay durus yoo xam ne danañ xam ne dëgg-dëgg durus yonent yàlla Muhammad yooyu ñuy jàng waxtu wu nekk mi ngi fii bi ñaa ngi koy jéem a dundee loolu la ñuy bëgg ci gàmmu yi bëgguñ ko pour tiitaru bëgguñ ko pour nangam dañ ko bëgg rek pour durus yu kawe yi nga xam ne yonent jàngal na ko nit pour mu nekk nit durus yooyu naka lañ koy xamee naka lañ ciy dundee naka lañ koy continuer ci suñu jamono bu xaw a difficile bi yàlla ñu ci yàlla génne ñu àgg ci jamono boo xam ne jamono bu dal la ñu ngi ñaanal Sénégal yàlla na ko yàlla may jàmm naka la ñuy ñaanee lu mel noonu pour Burkina Faso naka la ñuy ñaanee loolu pour Niger naka lañ koy ñaanee pour Mali yàlla may Soudan yàlla na ko yàlla may jàmm ndax ñun ñëpp jàmm lañ soxla bu ñu amul jàmm duñu mën a liggéey suñu réew
duñ mën a liggéey dara julli sax doo ko mën ndax amoo jàmm bon nag yàlla nañu yàlla may yàlla nañu yàlla indil jàmm taxawal ñu si ñu ngi leen di gërëm bu baax gàmmu gi jeex na eewi nañ leen kenn ku nekk mën na dellu këram asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amiin amiin amiin